nettali juróom fukk bi sëriñ Fadlu waa ndokk bañu ko fa defalee am néeg mu ñëw di ko sanc ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba nit ñi coow ba mu yàgg sëriñ Muxtaar Si ni ku baax ki nee na woon sëriñ Fallu ni wax ji am nag rax na ñëpp noppi wax ji am nag rax na ñëpp noppi waaye sëriñ Muxtaar Si ni am na bis sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu woo sëriñ Muhammadu Habib Mbakke jox ko ab jukki ni ko Moodu Habib jukki bii sama boroom nee na bala maa julli timis na nga ko bind maas ko li nga ci war a def lépp nga def ko ci ni ko mbind mi nag benn sàttaar yi day xong ba ca des ñuul booba sëriñ Moodu Habib moo gënoon a gaaw ci bindkat yi ba mu ko joxee mu tàmbali di bind ba tisbaar jot sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu yónni ndaw ni ko neel Muhammadu Habib jant baa ngi waaj muy bind ba ñuy noddu tàkkusaan mu yónni waat ndaw ni ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi so mu dem ba mu yàgg jant bi lang di suufee di waaj a so sëriñ bi yónni waat ndaw ni ko neel Muhammadu Habib jant baa ngi so sëriñ Moodu téye ndaw loola ba am kuy bëgg a noddu timis sëriñ bi xaada lahu maxtaara lahu ni ko ndigal ba ñu jox la ndigal daal di yónni waat leneen ndaw ba mu ñëwee sëriñ Moodu jël la mu weesu ca mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la jël daaja jox ko ndaw lu mujj la téye la ca des di bind ak a maas jëm ci sëriñ bi ba mu yegsi lay toll ci subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin sëriñ bi wax sëriñ Malick Njaay ni ko waxal fere yi ni leen dama leen a soxla ba ñu jullee ba sëlmal sëriñ bi ni ana fere yi jige fi ñu ni ko ñi julli si woon ñi ngi fi sëriñ bi dani ana fere yi ñi ngi fi ñu ni ko ñi julli si woon ñi ngi fi sëriñ bi daal di seet mbind ma bu daan seet ab mbind du ko ubbi du xool li ëpp day jël téere bi teg ci noppam su ko defee xaraf wu ci nekkul ni ko mën a xaraf sàngam nii laa waroon a mel bërëb sàngam laa waroon a nekk bi mu diglu déggul wenn xaraf wax dara mu ni Moodu Habib saa boroom nee na ma wàcc naa moo ci des daal di ni fépp fu ngeen fi gis lu baax wala lu rafet sama déndub kaw suuf Tuubaa ak Njaaréem ak sama xaside yi ñoo ko fay andi nun nag adduna dañoo taxut a jug waaye li mu nuy teetee jug lu fi xaj dees na leen ko fi andil bu ëllëgee ba nit ak jinneeg malaaka teew sunu boroom dana yëkkati sama mbind yii ni ana kan moo wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ma ni ko maa ko wax mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa ko soob ni ma yow doo fekke li may defanteeg sama mbindee fi del si yoonu ñaareel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif te mën a bind ñu ni ñoo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama bindee fi del si yoonu ñetteel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a jàng ñu ni ko noo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama bindee fi del si waat yoonu ñeenteel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng waaye danañ fob seen xalal di ko ci def ñu ni ñoo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindee fi del siwaat yoonu juróom ni ana ñi mënta taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng amuñu lu ñu joxe waaye daana neex fi ñoom ba jaral leen fanaan fa ñu ni ñoo ngi nii mu ni ñëw leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindee fi wér na lool sëriñ Muxtaar Si moo doon nettali waaye lu mu wax ba ni mu àggale sëriñ Fallu day wax ca kaw moo ko wax de walaw ahlan sëriñ Moodu Habib mii doomi maam Ceerno la mook sëriñ Abdu Xudoos ñoo bokk ndey radiyallahu anhuma wax nañu ni bind na kaamil yu bari naka noonu xasida yi sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu ak ay taalifam daa féete woon ca kër sëriñ bi sëriñ Abdu Xudoos radiyallahu taala anhu nee na mas na ko fekk muy bind mu xàmmee ko te moom xàmmeewu ko booba daa jëm ci sëriñ bi mu ni ko kooku da Abdul Xudoos mu ni ko ahakay mu ni ko foo jëm mu ni ko ci sëriñ bi mu ni ko mbaa yor nga loo nuyoo kooku kenn du ko nuyoo loxoy kese mu ni ko déedéet mu génne benn dërëm jox ko walaahu alam
bokk na ci li ñu jànge ci nettali bu gudd bii nga xam ni lépp màggu xasiday Sëriñ Tuubaa lay tegtale xaadaloo law maxtaaraloo bi ci njëkk mooy bu taalif jàllee bind moo ci topp ndax ki xalaat ci am xelam ba noppi bind ko kenn mënu koo féete kaw waaye bu jàllee kenn mënta féete kaw ki koy bind ndax day mel ni ko mokki taalif xalaat ji moo leen wutale ci saahir kiy jàng itam day mel ni bu mënoon a bind dana bind waaye da koo mënul muy jàng naka noonu kiy diglu itam day mel ni daa mënta jàng waaye kon mu koy def kiy joxe itam noonu war na bépp murit nag muy fee boole ñeent yépp te mooy di bind ay bayit doonte fukk ak ñaar la ci xasiday Sëriñ Tuubaa xaada law maxtaar lahoo tey jàng doonte téeméeri way la ci bis bu set tey diglu bis bu set doonte benn bànd la tey joxe doonte benn dërëm la ba tey danañ xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala yëkkati na lool yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ndax daa wax ni ana kan moo wax lii rasulullahi nga xam ni mag yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama moo waral kenn laajul bindkat yi ak jàngkat yi ak diglukat yi ak joxekat yi ba tey xam nañ ni am mbind faaw ñu maas ko mu door a mat kon ku bind te maasu ko manqué na su ko defee ka ko maas moo ko mottali ba tey yàkkamti ak farlu bokkuñu gis nga sëriñ Moodu Habib di ko sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo di soññu lépp taxul mu yàkkamti ndax bu yàkkamti woon faaw bu ko sëriñ bi seetee mu am ay njuumte waaye da doon farlu te mooy fexe ba loxoom ak xitteem bañ a jug ca liggéey bi ndax kat yàlla ma koy def lu subhaanahu wa taala moo wax ni inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadar lépp lu nekk wutal na ko ab loolu moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama naan yàkkamti ci saytaane la jóge ndax sunu boroom subhaanahu wa taala bu fekkee bind na lépp ca ab nga xam ne su ca àggee sotti saytaane day fexe ba bu loolay sotti du rafet te mooy dalay yàkkamti loo wala alam